waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf mbokk mi dafay laaj nag ne nit ñi nga xam ne dañuy liggéey ci yenn entreprise yi lañ waxanteeg waa entreprise bi duñ leen ko fay ñoom it dañ koy nangu ngir ñàkk pexe waaye léeg-léeg ñoom pexe yu ñu mën a jaar ba jël seen xàq ci lu dul waa entreprise bañ seqal di ko yëg ndax loolu dagan na loolu de yoon am nañ ci wuute mu dellu ci benn cosaan boo xam ne dinaa ko tudd leeral ko incha allah taala dañuy wax ne yonent bi saasam dafa toog sayyidatuna Hind bintu Utba doonoon soxna Abu Sufyan radiyallahu taala anhuma dikk kalaame Abu Sufyan ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa rasulallah inna aba Sufyan rajulun shahih Abu Sufyan dafa ngottu dafa nay du ma jox lu doy ci dund waaye nag xam naa fa muy denc alalam ndax mënuma caa jël lu mot li dund bi maag njaboot gi yonent bi ne ko xuzi min maalihi bil ma'ruf ne ko waaw ginnaaw xam nga fu muy denc de te dundam sab dund ak dundub xale yi moom la war su doo jox lu doy boobaa sañ ngaa dem jël ca lu yanu maanaam lu yàlla lam la war a jox te jox lu ko sañ nga ko caa jël fii nag ulama dañoo wuute ci lii yonent bi joxe comme atte nii ndax tashri' la mooy looloo yoon kon képp koo xam ne daa yor sa xaq jox ne bakkan ak doole moo tax nanguwu la koo jox ta nga man koo jël man nga koo jël wala ñooy déedéet lii qadiya ayni yàlla mooy Hind képp lu yonent bi atteel loolu bu dee keneen sañu ko li gën a yàlla nag fii mooy dañaan tashri' la ndax bu doon xadaa la atte faaw mu laaj Abu Sufyaan ne ko li Hind wax loo ci xam waaye day mel ne kon mi ngi xaw a junju ne képp koo xam ne daal daa am lu ko war ci yow te defu ko te nga mën koo def ci lum yëgut sañ ko def waaye nag fuqaha dañ cee teg ne ci sartu bu yëg ga laa yu addi ila sharrin akbar maanaam comme tey boo jéemee mot da ci xaq jël ko ca mën na la caa jiñ ak càcc ba dagg sa loxo bu doon jamono yi dagg loxo wala ba tëj la ci kaso wala ba teg la ci fitna boobaa kon déedéet doo ko def ndax laa yu addi ila sharrin akbar bu mu àggee ci yi wu gën a maanaam lor ju gën a métti loola kon li ngay ciy dégge mooy am na ñaari gisin foofu ci gisin borom xam-xam ci yow mii liggéey ci entreprise wax ak ñoom ñu war laa fay weer nangam ba noppi ñu xañ la say droit di la fay leneen déedéet ndax da nga sañ ngay saa yoo manee jekku jël ca sa xaq nga def ko déet loolu lépp nag dëppwut ak kii daal la gën a yàlla rek mooy dégg nga ci xaalis bi ma tudd sànq ca laaj yi la jiitu ki dikk ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ma waaye dikkaloon bëgg a jël sama alal nu may def yonent bi fa laa tax timaara boo jox sa alal mu ne ko in xaata mu ne ko fa xaatiluhu bu xeexee mu xeex ak moom kon loolu li ci dégg mooy ginnaaw alal ji nga moom ngëpp ko lañ ne la na la jara rayante kon li nga xam ne da nga koo waxante ak nit ki jàppal ni nga ko soxlaa ni la soxlaa fa innahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun ba noppi nag watarjuuna ilallaahi maa laa yarjuun léegi siq ak ñoo xam ne li ngay daw ci ñàkk foo liggéeyal noonu lay dawee ñàkk ko liggéeyal bu ngeen man ko woon yi ñëpp won ko ginnaaw na ngeen ko soxlaa na leen soxlaa fa innahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun ba noppi watarjuuna ilallaahi maa laa yarjuun waaw moo tax comme daal boo duggee ci yu mel noonu al muslimuuna inda shurutihim sart bu ngeen waxante bu ñu ko respecté wut won leen fa génn te xam ne yàlla jeexut moo gën nga fay nekk di jël looy motlee say xaq ñu la cay ji ak càcc ka def yëpp mu yàq sab der di la teg ay fitna loolu mën naa ñàkk daal donte ci àtte bi lislaam bi nag moom mënuma ca doge ci benn taayif ndax ñaari kuréel la ci ulama yi donte man li may fatwaa jàpp na moom mooy raajeex mooy képp ku yor sa xaq nanguwul ko jox ngir doole wala bakkan boo amee yeneen pexe yoo mën a jëlee sa xaq ja ci moom ci lu dul mu lay yóbbee lor ju gën a metti mu ñoon xaq ja boobaa sañ ko ko caa jëlee insha allah taala waaye daal ci kaw ay laay biir yéen ñi wax ak entreprise ñu war faa liggéey waxante ñoom daal la ñu waxante ngeen respecté wuñ ko ak tumalaak ku ñàkk bu mu tax ngeen nangu loolu ñaan tamuutul mar'atu juu'an wala ta'kul min sadyiha waaw tamuutul mar'atu juu'an wala ta'kul min sadyiha as gor du lu ne rek mu nangu ko nag déedéet da ngay jàpp ne loolu alxuraan waxoon ca saxaaba yi neen ñii di jéem a woote lu dut yàlla bu leen ragal nit xeex méttee ci yéen leen méttee ci ñoom fa innahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun buñ la jamee nii méttee noonu lay méttee ci ñoom kon yow mi liggéey it gëmal ne borom entreprise ni mu la soxlaa ni nga ko soxlaa noonu la soxlaa boo ko muñee bañ koo liggéeyal maa ngi koo say morom ca moom sax lay gën a métti ci yéen wala taala ahlam bi sawaab waa kay sëñ Fallou jërëjëf saarkàlla laaj ngi laaj ba am solo nga wax ne da ngay jàng téere fiq yi ñu wax ne nit ki bu tiimee tiim booba genn julli rek la ci mën a julli donte la defut luy toon jàpp it bu bëggee julliwaat faaw mu tiimaat mais loolu téere fiq yi wax na da nga cee gisul dalil bu ko wone waaw basala ba am xilaaf la ba am wuute la yaakaar naa ay jamono ca ginnaaw doon naa def ay ñaari at wala ñetti at defoon nañ ci benn wax ju xaw a yaatu kenn ci borom xam-xam yi dëkk bi ku ci waxoon wax ju xaw a am xaraaba ci noppi nit ñi ñee jàpp nañ njuumte la
man leen nag la mu wax du njuumte waaye nag juum na ndax booy fatwa ci dëkk yu mel ne suñu dëkk yi nga xam ne nit ñi fa baaxuwuñu def al fiqhul muqaarana ci yenn madahib di amuk tatalon ci yenn madahib bi li fi ëpp ci mazhab Maalik lañ ko bind ci téere yi fi ne ñi fi jàngi ci mazhab Maalik ci leen tënk boo fi bëggee tontu lu aju yeneen madahib bi da nga koy leeral ba tax juyoo doo am wuute doo am danga naan lii ma wax nag wuute naa li fi gën a siiw waaye mazhab sàngam la lii mooy firndeem loolu day am solo lool. waaw ulamaa yi dañoo wuute ci tiim lenn ci ulamaa yi dañoo jàpp ne tiim lahu salahiyatul wudu la njàpp sañ lay sañ ndax moo ko wuutu képp ko xam tiimay sa farata ba nga tiim li fekk defoo luy tooñ njàpp luy yàq tiim bi li fekk defoo ko saa yu julli ja mën ngaa julli ci lu nga yees wala tiim bi loolu am na ci ulamaa yi ñu ko gis bokk na ci benn riwaaya la bu xaw a dëgër ci mazhab Imaam Ahmad yaakaar naa Abu Hanifa ak jamaa xam ne doon ulamaa ñeneen ñi daal ñoo seen dalil ñoom ñooñu dañoo wax ne mooy li yéen waxoon ne ju'ilat li al ardu masjidan wa tahura bokk na ci xusuusi yàlla jagle xeet Muhammad sallallahu alayhi wasallam suuf si kenn jàkkala ci ñoom mooy mën nañoo jullee fu ne kon mën nañoo laabe fu ne loolu nag man wax dëgg nuñ ko xaw a déggee na ma xaw a jaaxal nu aay bi tekkale loolu al masjid wa tahura xanaa mooy ne ginnaaw tudd nañu suuf si laabukaay la kon laab la rek ni ndox doonee laabukaay tekkaloon tamit ci benn wax bu naan wax nañ sax xadis na bu yéen sax bu ñu wax ne as-sa'idu tayyib wadu'ul muslimi bokk na ci njàppukaayu jullit suuf su laab ak yeneen tegtal yu ñu tegtal waaye amul nas bu ko wane moom ak it itlaax gi mooy aaya ak ahadis yi wane tiim koo mun jàpp na tiim rek tënku ca naan bu tiimee nag na ca def laa amma beneen kuréel bi mooy Maalik ak Shaafi'i yi ak ñu dëppool ci lu ëpp ci borom xam-xam yi ak benn riwaaya ci riwaaya Imaam Ahmad sax ñoom dañoo jàpp ne tiim laa yatamatta'u bi salahiyatil wudu mooy moom du wéeg la du attan la jàpp attan ndax ab farxu la saa yoo tiimee bala ngaa tiimaat da ngay bala ngaa jiwaat da ngay tiim loolu nag am nañ ci riwaaya bu ñu jël si Ibn Abbas mu wax ne benn tiim deesu ci julli ñaari julli benn maktuba nga ci mën a julli tiimalaat beneen ba soog caa julli ñu ne lii boo demee ci Fathul Baari Ibnu Hajar Asqalaani daa wax ne lii Ibnu Abbas wax xamul ci ko wute moom ci saxaaba yi kon may sa ko jàppe ijmaa sukuut yi may sa ko jàppe ci ahdu saxaaba ya ijmaa sukuut yi ci jàpp ne benn tiim benn julli dong lañ ci mën a julli waaye nag xawlu ba la ca desit ne boo tiimee li fekk jàpp tiim bi yàquwul mën nga cee julli ay sukkandiku waaye ci borom xam-xam ñoo ko wax kon ku jàpp ca loolu yi dara dewut insha Allah ci mazahib yooya waaye daal li gën a dëgër di wax li ëpp ci ulamaa yi am ci ñu ne ijmaa la xamunti ku wuute mooy benn tiim genn julli dong la mën a julli ci julli farata sañ nga ca teg la loo soog ci ay naafila bu naa boo ko ci yéene te naafila yi mujj ko bu ñu ko jàngi téeli fiqh yi waaye Maodo ci leen tax laaj loolu la tax mooy man ne nag am na xadis ndax mina sunnati kaza wa kaza bu ko saxaabi waxee marfu lañ ko jàpp jox ci gën a dëgër wañ yaqul an taabi'in fa mursalu qultu mina sunnati anhu naqalu no imam al-Xalaaqi waxe woon yaakaar tax moo waxoon ne wal yonta xukmu rafi fi sawaabi ahni mina sunnati li saxaabi yaakaar na waxoon wal yonta xukmu rafi bi sawaabi ahni mina sunnati li saxaabi yaakaar na bu jum loolu ko xam fekk juuma ne bu fekkee dañ ne mina sunnati kaza wa kaza tab saxaabi wax ko loola sunna lañ koy jàpp ay min sunnati nabi sallallahu alayhi wa sallam ndax saxaaba yi dawun itlaax sunna lu dune dañoo jublu dañoo gis yoon sax mu koy def ginnaaw Ibnu Abbas ne nag mina sunnati allaa yusalla bi tayammumin illa maktubatan waxida summa yatayammamu lil uxra bu ma jumul noonu la riwaaya ba dikkee Ibnu Abbas ne bokk na ci sunna nga bañ a julli ci benn tiim ñaari julli da ngay tiim julli genn julli boo bëggee julliwaat gi tiimaat mina sunnati allaa yusalla bi tayammumin maktubatan illa maktubatan waxida summa yatayammamu lil uxra yaakaar noonu la ko waxee kon sax na ci sunna ne kon loolu rawat na fekkee xadis bi lam nara man yu xaali fi Ibnu Abbas gisuñ ku ci wut Ibnu Abbas ci li wax nii kon day jàpp ijmaa sukuuti maanaam ak dëppoo xaw a naan jamonoy saxaaba yi ci la benn tiib genn julli lañ ci mën a julli wallahu taala ahlam bi sawaab waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf ku baax nga xam ne yaa ngi laaj nit ju doon miraas ñu toll ci am lu ñu war a jaay yaakaar naa kër nga wax taaw bi ne man bëgg naa ko dama koy jënd waaye nag bor la caat mi ne moom bëgg na ko te mën naa fay kaas mën naa fay liquide nii ci teew ñu ne kan lañ ko ca jaay xanaa kun déggoo rek waaye li may leeral rek mooy miraas xamut taaw ak caat lam xam mooy ndax góor nga wala jigéen nga bu fekkee bàyyee faatu daal doom ya li muy wax naan kee mooy taaw ba kee mooy caat ba kee mooy diggal ba lam xam mooy ndax góor gee la jur waaw ndax góor nga kon lii nga am ndax jigéen nga lii ngay am loolu la xam de waaye xamut taaw ak caat naa ko ne fekkee nit a faatu ñu koy miraas ay rakkam war koo donn
rakk ya miraas xamul naan kee yaa ko mag wala mag ko déedéet ndax góor la kon lii lay doon ndax jigéen lii lay doon ndax ndey ak baay la bokk ak moom wala ndey kese wala baay kese kon lii lay doon loolu la xam waaye am naa kee yaa mag kee gën a doon miraas xamul loolu léegi nag bu fekkee ñoom ñay miraas dañ ne lañ tënk ba ñuy toog mooy dañu lépp lu ñuy jaay ku njëkk a déclaré yaa koy jënd yow lañ koy jaay kon ba ku njëkk a déclaré muy taw muy caat kooku lañ koy jaay bu fekkee ba ñu miraas yi dañoo teel a déggoo ci ne lépp lu ñuy jaay kuy fay teew donte yaa mujj déclaré yow lañ koy jaay boobaa kon kay fay teew kooku lañ koy jaay kon ma nga ci lañ dëppoo rek waaye li tax nga laaj daal mooy jëmmi ndax kii doon taaw ak kii doon caat dana feeñ ci ku ñu war a jaay loolu moom du ci amul ci miraas ku soxla tamit fay rek kooku lañuy jaay buñ bokkee nag waxandoo ba ñëpp kenn kon am xaq jënd l'islam daganal na Qur'an ñu def Qur'an mooy loterie taaw ne damaa bëgg a jënd rakk ne damaa bëgg a jënd te tegul woon yenn conditions yoo xam ne mën nañ caa sukkandiku ba tax ñu diw la ñuy jaay ndax benn ñu ne ku njëkk a déclaré kooku la ñuy jaay wala ñu kuy fay teew mu teew kooku la ñuy jaay waxuñ loolu ba noppi ku ne am ci xàq ci jënd muy taaw bi wala caat mi bu ne damay jënd kenn nangu caa bàyyee morom mu jënd l'islam day def loterie day Qur'an mooy dañ koy tegoo bant ku sa bant gën jaay la ko waaye nag am ma kee taaw moo nu jaay kii caat moo nu jaay moom njuumte la wala taala alam bisawab waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf ku baax laaj bi da xaw naa bari ay dugg ak génn moo tax takk li nga bëgg dëgg yomb ma damaa jàpp li nga bëgg a laaj rek mooy ndawal yi nga xam ne dañ koy rendi te duñ ko rendi ci anam gu lislaam gërëm benn buñ koy rendi du tëdd day taxaw wala xeeti machine yi nga xam day dugg rek bu ko rombee mu coupé bopp bi dagg ba tàggaloo yëpp ay kii xam nga di xam bi ay sar tëddee ko tu càmmooñ kooku dañ ko sopp rek gëneel la jàngeen ci risaale yi ñu wax ne bu nit ki rend bu fekkee daa continuer rek ba dagg bopp ba tàggale bopp beeg yaram bi asa awal yukkal mooy def na lu ñaaw lu wuteeg sunna waaye te sañal sa koo lekk waaye fekkee nag rendee daal nit ki da koy tay du ca tudd yàlla ci bañ koy rendi dama koy tay ak nañ xam lislaam di ko rendee wala kitaab yi di ko ndax kitaab yi bu fekkee dafa rendee ci na ku diinam sante lislaam mayee na nga lekk ko waaye bu dee rend yi mujj yi nga xam ne daal du rend guñ xam gu diine saxal la ëpp maanaam la gën di sàmm ci jullit mooy ñàkk koo lekk dëgganut man sama dégg sunu sëriñ ca mu ma waxoon ne baxastu kullal bax fa zaxara li annahum laa yasbaxuun ne gëstu naa dëgg gëstu waaye gis naa lu ñu rendi lu ñu rendi nag ab jullit waru ko lekk moom da caa tegoon ne lii ak mucc daal ci nit ki mooy bu génnee mu takkoo yi nga xam ne nu mu dee baax na ku may xeeti jën ak yooyu léegi nag bu fekkee fi àdduna toll ci dox nii bari na ci barab yoo xam ne da ngay seen lewetalukaay yoo xam ne ay naara koy moom boobaa nag sañ ngaa def xos nu vann ci ne anta comme ay jullit lañ rek nga defee njort ñoom ci ne la ñuy jaay ci ay ndawal daañ ko den rendi ba yàlla insha allahu taala wallahu taala xam bis waaw ok ku baax ki laa ngi laaj boo xam ne lu mën a yaatu loolu dañ koy tënk rek mooy ñi nekkul ay jullit comme catholique yi nga xam ne léegi ngay dégg ñu wax naan insha allah ay alhamdulilah mën nañoo ñàkk weddi Sayyidina Muhammad waaye dañuy wax ne Isa doomu yàlla gi mel noonu loolu da nga xam ne rek ku weddi yàlla wedd na yàlla rek maanaam diw kaafir ak mushrik ak kitaab yi ahlu kitaab ak mushrikoon ak kuffaar léeg-léeg ñu ko tàqale waaye léeg-léeg ismi day mën a yóbbaal ñoom ñëpp ndax laqad kafara allaziina qaalu inna allaha saalisu salaasa ku ne yàlla yi yett la kaafir la ak inna allaha huwal masiih ba tey mooy itam ñu ne yàlla mooy Isa ba tey kaafir lan ku ne yàlla moo jur Isa ba tey kaafir la ndax dafa wedd alxuraan te ku wedd alxuraan kaafir la lay jàppe dangay jàpp inna alladina kafaru min ahli kitaab wal mushrikin kon képp ku wedd rek ahlu kitaab man nekk kaafir mushrik man nekk comme ab kaafir ku wedd yàlla daal moo tax yooyu yi xew léegi nii yëpp moom ay kufaar lañ leen di wax rek ku bokk ci diine sax mën nañu kufaar ndax daal alfaati dafa am nu ñuy jàkkaarloonte bu ne al mu'min wal kaafir rek boo képp ku ci mu'min rek ci kaafir mu'min la buñ ko waxee lañ ji mooy ku gëm arkaanul iman as sitta gëm yàlla gëm yonente yi gëm malaaka yi gëm téere yi gëm dogal gëm bis penc ba noppi nangul sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam gëm alxuraan kooku la jàpp mu'min ku wute kii ak benn pàcc boo wute moom rek kaafir lañ lay jàppee loolu daal mooy li gën a gàtt daal wallahu taala aham bisawaab donte ne am na ay taxaabul yu am ci diggante baat yi yoo xam ne dañ naan bu defee nasar mi naaxeeti kata kata baat bi lii ak lii lay wund waaye loolu ci gàttal dañ ne rek képp ku nangulu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam gëmoo alxuraan ak loo ko wedde lu mën doon minal kuffaar te lañ lay boole loolu mooy li yàlla moo maintenant ci côté boobu da ngay gis ne baatu kaafir ak mushrik ak ba tey ak yooyu ñëpp ak kii masiix yi ak yahuud yi yëpp boo xoolee daal ko ñooy am kaafir leen yóbbaale ñoom ñëpp rek am na nag kii xaysiyaat ci ay côté yoo xam ne boo ca xoolee da ngay gis ne am nañ différence surtout diggante mushrik ba kaafir ak zimmi bi kii yahuud yi wala masiix yi waaye ci fii muqaabalatil islam daal loolu muslimin ku bokk ci daayiratul muslimin moo xam nga nekk minal mushrikiin wala minal kuffaar wala minal masiihiin wala yahuudiyiin
wala ci yeneen ji yoon ay kufaar la ñu doon tuddee rek insha allah taala wallahu taala alam bi sawaab xanaa li mu bëgg wax leer na ku baax waaw tubaarkaar dëkk bi nga xam naa ko bu baax ndax mas naa fee ne mais bu dikkee bu jub jàkk yi dañu si micaa yi mais bu mën nga tudd dëkk bi rek loolu aada la joxe ñi am na ñu ko xamee daal muy lu doy waar nag ba ci ñi ay ulama ci ñoom sax ci bi bëgg man taw naa ñuy jam loolu ne la sobeel caaya ja ba nga di ko simmi sobeel na yaram wa wala xanaa kon boog mooy ko xam ne dafa doon tuur ndox amul lu mën a fer loolu mën a fompe fii tuur ndox fi doon génn mu fompe ko lu tax ci tubéy bi fompe ko ci yére bi daal caaya ji kon ba buy julli te sol benn yére bu gudd mën naa simmi tubéy ji teg ko ne leen ndax xam na ne sobe si ci yére ba la ne loolu daal aw lay la waaye bu dul loolu nag leneen lu mu doon moom aada la rek wax dëgg yàlla aada la rek ci seen ñoo xam ne wér na seenu set ak seen service dàqantu naag ñuy fomp ci seen yére tuuti bala ñuy jël faaw ñu simmi caaya ji am na ci wax ne aada la rek aada la daal loolu daal la ñu mën a jàpp aada la rek waaye tubéy boobu lu ko sobeel ñaare dana sobe waale yaram ba léeg-léeg sax ñu mayee ci yaram lu ñu mayee ci yére safula mayee ci yére lu ñu mayee ci yaram ba safan bi ak safula aussi léeg-léeg ñu mayee ci yére loxo di ko bàyyi ci yaram waaye daal alxuraan li waxoon mooy xuzu zinatakum mooy booy bëgg a julli na nga waaj na nga sànce kon nag xamun sol sa tubéy sol sa mbubb dem bay bëgg a julli daal naa simi tubéy ja teg fale déedéet loolu fu ko xaye am nañu ko àggal ba ne sax kaalaak mbaxana sax bu ko dindi booy bëgg a julli loo gën a mën a tuwaaratoo rek nga def ko insha allahu taala kon nag dindi tubéy ji moom bu dee sobe la su ca ne ah xanaa yow ma ko ca def nga xamee ca ne sobe si nikku ci yaram bi ci yére yi képp la ne te boo si mee tubéy ji lu gudd li nga sol sàngale say xawra boo mën ngaa julli dara ne insha allahu taala waaye bu dee layeen la de moom looy foogu rek la xamal ne noo ko foogee ci yére mën koo foogee noonu ci yaram ba te léeg-léeg nag ñu mayee ci yére lu ñu mayee ci yaram ndax yére raxas gu bari da koy yàq war léeg ñu may la ci loo xam ne du jar raxas waaye bu dee yaram nag raxas gu bari da koy dundal moo tax lu ci rax sobe lu mu doon dañ ko raxas loo wala taala aham bi sawaab aleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf sëñ Yaqub abi yal na yàlla nangu ñaan te boole ñu ko waaw loolu ci gàttal moom mooy daganul ci ki dul jullit muy ñaanal ki dul jullit te jiitu ko mu koy ñaan jégalu yàlla yërmandeem waxtu muy dund daal sañ nga ko ñaanal yërmande yàlla ndax bu ko yërmande yàlla dabee mën naa tuub dugg ci diine ji man nga koo ñaanal ak gindeeku man nga koo ñaanal lépp lu koy jariñ ci àdduna lu may ñaanal ko ak wér ñaanal ko alal ñaanal ko nanga waaye bu xasee ba faatu nag te mu wér leen faatuwaal na ci diine jam nekkoon tëb diine lislaam sa ñëw koo ñaanal njégalu yàlla sa ñëw koo ñaanal yërmande yàlla foofa wala taala ahmad bi sawaab waaw kay jërëjëf sëñ Yaquba yaa ngi laaj moom jaxasoo góor ak jigéen ndax daa am ay barab yuñ ko mayewuñ ko fenn xanaa foo xëy ne xaalata darura la daal ñu xam ne darura la waaye mayewuñ ko fenn comme tey bu doon ci yenn hôpital yi yenn saal yi xëy na xat na te amun mooy tàggale góor ña ak jigéen ña faaw dañuy bokk benn saal loolu darura la bu dee lu mel ne ci Màkka ca tawaaf Kaaba gaak taxaw Arafa ak ay sang yu benn saal yu mel noonu yëpp ay barab la yoo xam ne moom loolu kiimaan la loolu gis nañ ca loo xam ne yéeme na seet naa taxaw naa di julli ki taxaw sama benn ndeke jigéen la bokk moom benn sàppe ci Màkka yooyu kon mi ngi am na ci yoo xam ne kon lislaam du ca num tuuti waaw waaye nag bu dee ci anam boo xam ne daal coobare la ba nopp muy lu ñuy tudd yàlla waree fa ko waggar bu baax fexe ba góor ñi ak jigéen ñi tàqalikoo rawatina daayira yi nga xam ne taw yi la war a doon daay day war a doon loo xam ne saa yu fa nit ki demee ba ñëw yokk ci wàllu diine yokk ci wàllu yàlla kon lu fay ndur ak marsiya ak mooy bu dee ñu ko faa jonjoo ijtimaa nag léeg-léeg duñ ko bañ ijtimaa mooy dajaloo comme tey muy benn ëtt bu yaatu ñu fay daayira parce que bële jigéen ñi toog fa côté bële góor ñi toog fa loolu dara newu ci insha Allah taala wala muy lu mel ne abbas wala yenn kër yi wala yooyu jigéen toog fa la góor ngay laalewuñ taqewuñ jegewuñ sax far waaw waaye am maa ixtilaat toog nag jaxasoo góor jigéen toog comme nii loolu moom bu dee luñ ko mën a moytu ga la lislaam santaane ñàkk gaa moytu da cay xañ a ngërëmal yàlla da ca xañ a barke te Sëriñ Tuubaa lépp luñ koy tudd tam mel noonu set na ca wecc ndax ci net li dégg ngeen ba tàyyi tartar yu wér yoo xam ne da nga xam ne taroon na ko ak jéggi woon dayoo ci moytulu loolu moytulu góor ñi ak jigéen ñi di bokk bi yenn barab di jaxasoo rawat na muy ci lu mën a ñàkk kon loolu moo tax moytu rawat na nga bëgg koo wadde nag mbubbum diine maa ngi koy wax démb rek ci dars bi ci jigéen ñi yëkkat seen baat di jàng ay xasaayit wala ñuy sikkar ak wala lu ñu mën a def rek te muy loo xam ne lu lislaam ñaawlu la jigéen sañ nay tudd yàlla sañ na yëkkati baat dañ ci tudd yàlla waaye ci wéetaay wala ci moroomi ay jigéen yoo xam ne ay góor raxu leen wala bu dee ay góor yi muy ko xam ne ay maxaarim lan ci moom waaye bu dul loolu
jigéen wërta yëkkati baat rawat na du ko neexantal ak ci yu mel noonu bi waxee ma ne nag gone yi fekkoon tey jigéen da ko def ci podium ba di way wala muy taasoo ko taaxuraan ak def ay yëfam loola dana metti waaye mooy gën a woyof ki koy jéem a defee ci wàllu diine ndax dajee fat di lëntal di jaxase xelu ki nga xam ne xamut ndax gis ne jigéen ko def mu noonu kon la nga xam ne moom day ak maxsiyatu max ba mooy yàlla gu set rek ku xool xam ko loolu moom kii waaye nag woddeeku mbugum diine ne damay daayira ba noppi di melowoo melokaan wax bokkut ak wa ka ngay tuddoo soxla bokkut ak ba mu woote bokkut ak nam deflu dafa xaw a doy waar lool lu mat a moytu daal wala taala ahmad bi sawaab. waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf yàlla nangu ñaan ku baax xam naa laaj bi li nga bëgg a laaj dëgg-dëgg fi naa leer ci man yaa ngi la bi ndax li ñuy wax asaar maanaam comme xeetu tombe nga ne ndax mën naa am na ko dugal ci lislaam comme tey yaa ngi ko misaal ñaari misaal nit koy tukki dawal otoom dem ba àgg barab sangam oto bu paan ca ëllëg muy dawal ba sa oto bu paan wala muy dugg ci kër daanu ëllëg mu dikkaat même heure ba tollaat fu mu tolloon daal daanu loo ci bëgg a laaj ba xam daal xam naa daal li ci leer ba leer mooy yéen sansam dafa daan tere at tafayur mooy gaaflu mooy nangam am tey nga jàpp ne saa yu dikkee noonu lay mel ba tax nga jiiñ gaaf ga barab ba wala nga jiiñ ko temps ba waxtu wa loolu dañ koy bañ waaye nag ñàkk ko jiiñ tekkiwul ne man ngaa jël say moytandiku nag ne man ko démb sàngam heure sàngam la ma nangam dal kon tey heure sàngam dama moytu def nangam loolu mu dara newu ci insha allah taala bu fekkee jàpp nga ne al umuru kulluhu bi yadillah kulluha bi yadillah lépp ci loxol yàlla loolu fa wajabal imaanu anna al asara li rabbina wala yakunu lil wara wala yakun lil wara wala yakun fi jami ali muassirun ma fi asarin ma muassirun fi asarin ma zal yaqin loolu suñu bee ko waxoon te téere ba xamatu wajjo xor ko suuf subaan ne li bokk na ci li ko war a jëm mooy al asar li rabbina mooy jeexit li mën a def dara ci loxol yàlla rek lay tege tegewul ci barab tegewul ci dara waaye nag suñ boom yo dabiru lil umuri asbaba mbir yu nekk yàlla da koy tegal ay sabab yoo xam ne ci lay amee waaye li yàlla daal mooy tukki nga tollu barab sangam soxla paan ëllëg nga tax def ko muy fukki yoon bu mu tax nga jàppale génn na coobare yàlla mbaa kàttanu yàlla jàppale lu bala xewit ak sabab bu mën a àndal moom coobareel yàlla la te it ca kàttanu yàlla la ci mën a musal moo la ci mën a def nangam moo la ko teg moo la ci mën a musal du leneen waaw xamul nag loo bëgg a laaj dëgg ci asar gi noonu waaye daal li ma xam mooy répété wu gu bari gi du tax nga jàppe ko gaaf wala nga jéem ko leen lu dul yàlla de jàppal lu mu doon rek mbirum yàlla wala taala ahmad bi sawaab comme nit nga xam ne taasuru guddi jeexital nga guddi daf koy jeexital ci mbir yi am na heure saa yi jotee nelaw du tax mu ji nelaw leen lu dul yàlla ko tënk sabab kon it leneen ba catastrophe mën naa am ci loo xam ne dogal bi yàlla comme noonu rek donte mbir yu nekk mën naa am ay sabab waaye daal jullit li mën a gëm mooy lépp lam rek coobare yàlla wala taala ahmad bi sawaab. waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf sëñ Ahmadu yàlla na yàlla nangu ñaan te boole ko yàlla nangu ñaan te boole ñu ko yàlla bu ci dara neen yàlla lépp di nga demal yàlla luñ jëriñoo tey ak ëllëg ak mboolem jullit ñëpp barkeb alquran nga xam ne yaa ngi laaj nag ne da ngaa dégg benn waxtaan boo wax ne ñaata kay julli suba def soo ko jullee alam nasara ak alam tara ngay laaj ba xam alam nasara ji ngay jëkke wala alam tara ji ngay jëkke julli ti mu wax ne inaan sana lii laa fi ngay ba boo ciy jiite waaw julli nag li leen mooy faqra'u maa tayassara min alquran la alquran wax waaw mooy ginnaaw fatiha daal loo jàng rek nay alquran rek boo jàngee aw saar wum doon baax na boo jàngee ab aaya boo nga xam ne doo jàng aw saar lépp baax na boo jàngee loo jàng daal nay alquran joo xam ne kii na rek doy na loo ci jàng rek baax na doon la gën nañoo taamu ci waxtu yi nii comme tey ci ngiru mbaay dañ ñaan bu dee julli suba la liñ taamu ginnaaw fatiha nga taamu na ci saar yu xaw a gudd yi waaye kem trayal wax heure bi ngay jullee ak waxtu bi rek saar yu fa xajal te gudd bu dee tisbaar mën naa tolloog suba lañ koy jàng ci guddaay wala mu yées ko tuuti bu dee takkusaan lañ taamu mooy nga jàng mi na xisaar saar yu gàtt yi bu dee timis si saar yu gàtt bu dee gee saar yu diggu dóomu yi waaw mi ngi noonu fii nag ci mag ñi am na dañoo gën a taamoo timis ñu koy julee falaxi ak naas yi falaxi ci rakkam njëkk bi ginnaaw faatiha naas ci rakkam ñaar bi ginnaaw faatiha gee ñu koy julee inaan sanaahu rakkam njëkk bi ginnaaw faatiha li ilaa fi rakkam ñaar bi ginnaaw faatiha waaye loolu du loo xam ne lu dul loolu rek déedéet loolu defoon ko jur man boo sabaa saar yo nu mu tari alxuraan rek moom am maanaam yooyu suñu benn woon ci alam ya kooko jublutoo ñaar rakkay suba ñaar rakkay fajar yi la jublu mooy ñaar rakkay yi nga naafil bala ngay julli farata ji yooyu ci ngirum Maalik dañuy wax ne faatiha képp lañ cey jàng am ñoo xam dañ cey jàng saar suñ bi ne daal ci jàpp dañ cey jàng saar moo tax mu waxee noonu ne ku jàng saar ya am nañu ca taamu rakk bu njëkk bi faatiha ak alam nasra bu ñaareel bi faatiha ak alam tara waaye ñëw na ci xadis ba tey bu njëkk bi faatiha qul yaa ayyuhal kaafiruun bu ñaar faatiha ak lixlaas ñëw na ba tey ci xadis bu njëkk bi faatiha ak falaxi bu ñaar faatiha ak naas waaye loolu ñaar rakkay fajar yi la du farata ji farata joom lañ koy jàng lu mu gën a gudd rek mooy li gën donte boo ci jàng yi baax na moo tax julli daal moom l'islam tënkuluwul ci saar sàngam rek xanaa faatiha waaye boo xas ba faatiha loo ca teg te muy alxuraan rek baax na léegi nag wàllu tege léegi nag
tartib bi ni alxuraan tegaloo ni xam nga bokkute ni saar yi wàcce comme tey Fatiha jiitu te njëkk te wàcce naas moom mujj te wàcce waaye ni tartib bi tegaloo ci kaamil bi lañ gën a taamu saar yi tegaloo comme noonu comme tey masalan bu fekkee da ngaa jàng ci rakk bu jóge Fatiha aku saar rakkam ñaareel saar wa nga ci jàng ginnaaw Fatiha na nekk ne ci tartib ci tegaloo ni mu tegaloo ci kaamil bi di ngay mujj jàng moo mujj comme tey masalan boo jàngoon tey Fatiha ci rakk bu njëkk bi jàng inna anzalnahu ci rakkab ñaareel bi ci inna anzalnahu ginnaaw Fatiha ci rakk bu njëkk bi saar bi ngay jàngaat fexeel ba mu doon li dalee inna anzalnahu jëm naasi waaye bu mu doon li dalee inna anzalnahu jëm kaw loolu dañ koo sopp rek nag waaye boo ko safaan moom dara newu ci boo jàng ci rakk bu njëkk bi Fatiha ak xulóosu bi naas rakkam ñaar nga jàng Fatiha ak xulóosu bi falax ba tey dara newu ci du dee julli gi baax na du yàqu dara wala taala ahlam bi sawaab. asalaamaaleykum wa rahmatulah kon ñu àggale laaj yooyu fi di soon suñu Babacar wax ne yaa ngi laaj ki nga xamee ne dafa fàtte sobe su nekkoon ci yéreem fàttaliku ko ba julli ba pare ak ki nga xamee ne dafa fàttalikoo ne sobe ci yéreem waaye dindiwu ko ba fàttewaat ko ba muy julli ndax am nañ ak tàqale waaw tàqale gu rëy xilaaf bu yaatoo ci ne te mooy li ñuy wax hal yuamalu an nisyaanu taari kama yuamalu an nisyaanul asli fàtte gi nga xamee da nga fàtte rek benn yoon niñ la ciy jàpp ni ngi jëflante moom ci fiq mooy dañ la koy jégal mutlaxan ndax yoon saa moo xam ci benn xadis ne su boroom yëkkatil na sama xeet bi luñ fàtte ak luñ leen forcé waxaat feneen ne rabbana laa tu'aaxidnaa in nasiinaa aw axta'naa njuum teg fàtte yàlla du ko topp jaam moo tax bittifaaqil ulamaa bu fekkoon da sa yére dafa taq sobe nga fàtte ko ba julli ba pare soo koo fàttaliku loolu la sakatee dañ la koy jégal insha allahu taala bittifaaq la am maa nag sa yére bi taq sobe ci suba gi nga gis ko dem ak moom ba ay 11h midi nga fàttaliku ne sa yére bi taq na sobe waaye nga sàggan bañ koo raxasaat ba fàttewaat ko ba julli ba pare soo koo fàttaliku bii moo am xilaaf ba xam ndax an nisyaanu taari hada fàtte gii nga xam ne dafa bees ndax dañ koy yamale comme boo fàttewoon te fàttaliku duxut ci diggante bi maanaa dangaa am sobe fàtte ko ba julli ba noppi soo ko fàttaliku dañ la koy jéggal waaye dangaa am sobe ci sa yére fàtte ko avant ngay julli nga fàttaliku ko ba raxas ko xaj fi waaye nga sàgg ndexaso ba fàttewaat ko bi nga julli pare soo ko fàttaliku gu mujj gii dañ ne kenn du la ko jéggal ñii ni de sa koy jéggal mooy li naan hal taari un nisyaani kal asli yi hal baatilu fil hukmi kal jali yi an nisyaanu taari hal yu'aamal kama yu'aamal an nisyaanu asli am laa furon yi nag bari na lool waaye bu dee ci julli gii day ñaari xilaaf boobu lay sos ndax bu fekkee da ngaa fàttaliku fàttewaat ndax dañ lay jéggal wala duñ lay jéggal fekkee da ngaa fàtte nag ba def jëf ci soog a fàttaliku loolu bittifaaq dañ la koy jéggal fii nag ñaari shiqqul qaa'ida bi ñaari côté bu ci ne am nañu ko dëggal jàpp naa nag li gën a nekk raaj ci mbësëb mooy dañ la koy jéggal insha allahu taala ba tey moom itam li tax nag mu am wute gi mooy dafa noonu naw min a taqsir xeetu gàttanju la si sobe si taqsir daal yëgoo ko wala yëri bu taq sobe nga fàtte ko ba sol ko ba julleeg moom loolu moom mën naa gaar ku ne waaye nag yëri bu taq sobe nga sol ko bay bëgg a julli fàttali ko ne am na sobe te léegi julli jot nga sàggan ba fàttewaat ko loolu xeetu càggante cam loolu moo tax am ñu tarjeex ne kenn du ko jégal boobaa bu ci jullee faaw rek day raxas daal di bamta julli ko wujuban wallahu taala ahlam bi sawaab waaw jërëjëf bu baax dafay laaj comme dañ ne la sa waajur comme bokkal bàyyi man ngaa takk doomi kooka waaw ndax sa doomi bàyyi tax lay doon wala sa doomi bàjjan rek nga ne waaye bu fekkee nag yaayam jooju dafa am sa nàmpal loolu misaal bu day sori bépp jigéen bu mu doon boo xam ne mën nga koo takk sax bu ngeen tollu ay at bu la nàmpalee mënutoo ko takk doomam it mënutoo ko takk jigéen ju mu doon rek moo xam mu bokk ak sa baay bokk ak sa yaay wala muy jàmbur lu mën a doon jigéen joo xam ne mën nga koo takk yow bu la nàmpalee mënutoo ko takk jigéen joo xam ne mënoon nga koo takk yow ndax bokku leen dara bu nàmpalee jigéen jooju nàmpal yow mënoo koo takk jigéen ji la nàmpal jigéen jigéen ju mu nàmpal mënoo takk kooka loolu nag kon muy sa bàjjan wala muy sa tante ñoo ci yem mu bokk sa yaay wala mu bokk sa baay ñoo ci yem wala taala axam bi si waaw jërëjëf suñu maam Cerno ki nga xam ne dafa bëgg a jël werdul maaxuus te barab ba mu nekkee ku ko mën a jox nekku fa ndax mën naa jox ko téléphone keneen mu jox ko waaw ndax isni gi rek ci am solo mu wér la ki nga jokkool diwa te xam nga ne am na isni ci joxe ko mu jox la ko loolu dara néew insha allahu taala wala taala axam bi si waaw waaleykum salaam wa rahmatulah ba ki nga xam dafay laaj nag ndax ki jàpp ba pare deret wala dëtt génn ci moom day toj jàpp wala déedéet deret wala dëtt bu génnee ci nit ki du toj jàpp ci gimiñam wala ci bakkanam wala ci yaramam fu dagg wala yooyu bu génnee ci suufam nag ba tey du firi jàpp ci ngir mi ndax dañuy wax ne
lay firi jàpp ci ngir mi mooy lu génn ci benn ci ñaari bunt yi buntu sàkkar wala buntu suuf te doon lu fa baaxoo génne waaye bu dee am ndox a génn ci buntu suuf wala deret a génn ci sàkkar wala yu mel noonu loolu du firi jàpp insha allah taala wala taala alam bi sawaab. waaw kay ki wax dafay laaj ndax nit sañ naa boole ngir yi waaw bu dee xaltu boole ko comme jaxase ko noonu day mel ni catamoo ruxas loolu dañ koy tere waaye leen nag lu ma ñuy wax qadiya ayniya mooy benn mbir bu spécial tey nga taqali ci mësëb sàngam ngir ne moo la gën a iqna maanaam moo la gën a convaincre par rapport ay adillaam kooku boobaa dañ naan la dagan na insha allahu taala ñàkk tënku ci benn masala ci masail yëpp nga Maliki nga waaye am na ci masail yoo xam ne nag ab Shafi'i yi ngi ci loolu wér la insha allah taala lañ bañ mooy li wax tatabu ruxas mooy du topp masail bi fu mu gën a yombe rek nga jël booba loolu dañ koy tere wallahu taala aham bi sawaab. waa kay jërëjëf suñu seex amin yàlla nangu ñaan yi waaw ummahatul ibaadaat day bu ma ko doon taxarif ci gàttal dama naan mooy jaamu yàlla yi nga xamee ne ku ca nekk ku ko seen xam ne ci jaamu la maam yi nga xam ne daal lu waaye umpule lislaam xam ne yi ñuy jaamoo yàlla ci lislaam ci la bokk lu mel ne julli ak woor aj màkka sarxe ak joxe asaka ak zikrullahi tasbih ak yu mel noonu yéen ummahatul ibaadaat mooy yi nga xam ne lu waaye umpule xam ne ay jaamu yàlla la wallahu taala aham bi sawaab. waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf ku baax amiin yàlla na ko ñaanee waaw loolu wax talaaxu sakkat am nit bu màndee daal di wàcc soxna dañuy xool lan ko tax a màndi lan la ndax lu araam la wala lu dagan fekkee lu dagan la loo xam ne jublu ci woon a màndee comme ku naan soow mu bari mu billi mbaa wala lem wala garab bu biir ku ci lekk wala yu mel noonu kooku bu màndee dañ koy jàppal ngànt bu fase ma du tàbbi bu jaayee àllam njaay ma du wéy. bu fekkee dafa màndi ci lu xaraam nag dañuy xool ba xam lu tax mu màndi ci mooy itam ndax ba mu koy naan xam ne dafa xaraam ba noppi mu naan ko wala ba mu am dafa xaraam ndax dañ ko koo forcé wala moo ko naan ci war a boppam bu fekkee dañ ko koo forcé wala xaraam waaye ba mu koy naan xamul dafa xaraam bu ca màndee it lu mu def dañ ko koy jéggal insha allah taala amma fekkee nag bi mu koy naan xam ne li mu naan dafa xaraam te xam ne bu ko naanee màndi mu naan ko ci coobare boppam kooku bu fase ma day tàbbi uqubatan la mu doon mbugal ci moom ay sanction yu ñu koy teg la ndax dañ naan moo sabab loolu xaraam dañoo ne ar ruxsatu la tatanaawalul ma'siya ak yolomal du yóbbaale ak mooy ar ruxsatu la tatanaawalul ma'siya de ko yaada booy tukki wàññi tukki buñ sañ wàññi julli bu fekkee tukki bi ak mooy yàlla ci yow suñu caa wàññi julli moo tax ar ruxsatu la tatanaawalul ma'siya ki naan lu xaraam loo xam bi mu koy naan xam ne dafa xaraam xam na ni bu ko naanee màndi mu naan ko coobare boppam ba màndi bu fase ma day tàbbi boo ko tekkee mandoon ci lu lew wala mandi ci lu xaraam dañ ko ko forcé wala xamutale dafa araam wala yu mel noonu kooku moom dañ ko koy jégal insha allah am na nag ci Maliki yi ñu wax ne bu fekkee mandi gi daf koo jéggi dafa àgg ci moom dayo xàmmeetul ndeyjoor ak càmmoñ mandi gu jéggi dayoo kooku ba dañ koy jégal waaye ba tey wax bu xaw a am kii la tuuti xaw am donc li leer ba leer mooy nit daal saa yu mandee te lam naan ba mandi di lu xaraam lu araam a jëfandikoo moom ma koy naan xam na ne dafa araam te xam na ne day mandal mu naan ko coobare boppam ak façon mand gu mën a mand rek la leer moom bu fase ma day tàbbi waaw ndax moo ko sabul boppam te muy luñ ko sant doon wala taala ahmad bi sawaab